صلاة الذي في كل سهر وفي سفر همامي بسم الله ما الحمد لله والسفر والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول في سفر السلام عليكم همامي هلام ما كيفان اك جوروم نياك في ويرو سفر سا بو ديكي كيب كو خامي سما مبيتي موي سما مبيتي نانين ما سي سانتالي سونو بوروم سبحان وتعالى santel gogou nak motax ñu wajal kurel bi xamne magal tolno fo xamni dimension bi kawena lol kon dana jaadu bokk yi nga xamni ñi ngi jup pour magali ñu taxaw ngir wajal ko wajal gogou nak mo jup li nga xamni kep kuy dox ci aduna ab mouride la ndax amna arada amna volonté nam na dara te nit mom lepp lu muy nam lu mu gatt gatt la ci jitu moy lu bax taw fexu bopam sa andatu daara ni te mom lañu faddu ci bisam bi kon ñi di ci wo bepp julli di ci wo bepp wa dara jollof ñu ñew and ci ñun ñu santale ko ci boromam waye sante ko ci mom maulana cheikh ahmadou bamba khadim rasoul ngir limu ci indel ndax kat waxon nañ ne defal sama delu ci bi wajaa rujuu ila khawmi sa'adatana waye wal tak yawma jami' khalqi nirana neena na nga def sama delu ci gi ci sama ñoon dem ak tukkeen bi delu seen doon mek ci ñun ñep waye doon ci sovetage ci bepp ko xamne wa rewmi ñaanaluko bimu ko jëfé ba paré ba suñu borom diko ci fay ñaanaluko njabotu bopam waye ñabo ñaanaluko yi muriti bopam wa aduna lako ñaanal juliti lako andal wa rewmi lako andal kon na sé reste ngir loolu wa rewmi juliti aduna ko ci na amal nga ñu kër ndax bu kenn fatelugo té lamu ñaanon borom don avocat wa aduna yeb ya malikul mulk ya man jalla an hawadim irham jami'al wara ya hadiyan rada ba muy ñaan na suñu borom na jéggal té yërem mbolém lo xamné amna bakkan rek jégg wona nit ñi ndax dimension dafa transcendé won la valeur humaine mom mi ngi nekkon ci la créature abdullah mom fofu la taxé won ma xama bobu la taxé mo taxé leppam loolu lay rogu ñi ngi ci wo ñëf di ci wo jullit yëp ngi ñi ñëw and ci ak ñun ci li taral bëss bi nga xamné waat nañ ci journée bu ñu xeyé namu ko diblé won ci tanzimuhu bi sunnati lañ koy déppo duñu ci digënté alcorane ay kurelo xassay ak ay durus suñu fa jégué nak ba bérné agni ba paré ngon gi ci lañuy wara nak def marché bi nga xamné ñëpp ci lañuy xamé ni ñi kat amna lu mag li ñuy wajjal waye ñi kat amna lu ñor li leen wajjal nga xamné dañ koy défé ci couleur l'islam ci symbole couleur blanche ndax couleur blanche symbole pureté la symbole bonheur la ci lolou lañ koy defé bo gisé fi jamono tollu ci aduna tollu yeug reug di bari nga xamné l'islam ñi ngi dem ba diko assimiler ak terrorisme l'islam ñi ngi dem ba diko assimiler ak violence mom mo indir ñu li sagalé ñu li térélé l'islam bi yoyu nak lañu bëgg délo ko ko ba wa aduna wa jamono wa sénégal waye rawatina wa dar xamné né kat serigne touba mom non violence le premier solidarité la malabaina zir wa zanna ni